Maïmouna Ndour Faye dégg naa ko mu ne ministre bi il fait de la manipulation te daf leen bëgg a jaxase tey les reporters mais est-ce que ñun reporters que nous sommes waruñu sax ñun porter leen plainte parce que comme li may wax chaque fin du mois bu ñu fayeekoo di nga gis ni dagg nañu suñu ay impôt maanaam ñun dañu koo dagg ba pare sàcc ko dugal ko seen impôt mais Salma xam nga balaa ñu la koo dagg nga gis ko sax boobu tane na waaw ki nga xamante ne amul contrat amul dara nag billetage lañ koy fay amul dara lu ko lié ak kii bi amul IPM amul prévoyance maladie amul IPRES amul dara déedéet kon kooku moom ñoom ci seen bopp ils sont dans hors la loi permanent ba pare taxaw di jéem a jaay rëy la amee Sénégalais yi ministre bi askanu Sénégal ñoom ñoo jël président Diomaye wóolu ko dénk ko réew mi dénk ko alalu réew mi président Diomaye wóolu ko dénk ko lépp lu jëm ci wàllum communication kooku bu ci gisee jalgati mu dëgg ci tànkam boobu lay def haute trahison moom lii mu wax la war a wax alalu askan bi moom moomu ko bu fekkee ñu lookoot ci bu fekkee ñu def ci ay fraude dafa am obligation wax ñu ko bu ñu ko wax woon lay nekk haute ministre bi wàccoon na ak ñun kooku la mu def moom ci rôlam la nekk loolu la war a def bu defoon leneen la ñuy jaaxal d'accord sal allo oui waaw ma ne appel moo doon dagg connexion bi d'accord kon ñooñu di wax na ministre bi warul wax parce que ministre bi waxee seeni ay génn te bokkul na waaw lii ak Sutura TV bi la ñuy woote merci ak Sutura TV jooju Baleen ñu TV Amnesty Fiscal du ci dal mënut a nekk ñii bu ñu yàq Sénégalais yi mais c'est-à-dire ñu def lu ne weng ñu jël seeni ay ayub teg ko ci pénc mi nga bëgg a taxaw di xartaraayu yow maanaam bu ci amee ñoo xamante ne man sax conférence de presse bi dafa xaw a wéet est-ce que gars yi delloo wuñu avance parce que ba 11h ñu ngi naan mais pourtant gars yi 11h la ñu xante woon dañu def nii ci micro mais est-ce que amul ñu dugg ruqus maanaam yedd seen bopp xam ne mais dóor alalu askan wi ñu ne ko fàng ci penc bi yow ñu leer na leen dóorkat baa ngi nii nga taxaw di layam-layami suñu kaw naan da ngay jaay fit quoi heure bii ñi mu ngi leen waroon a fekk ci ay procédures judiciaires il devrait se retrouver en prison loolu mooy dëgg ndax lii ma la citeel article yi inventé wu ma ko te c'est clair limpide waaw léegi ñooñu ñoom ñooy ñëw taxaw naan way ministre bi dafa nangam dafa ana manipulation ministre bi lan la ministre bi li mu génne ñoom dañ ko weddi transparence lañ woote de mais est-ce que ci ñuy wax ne ministre bi day manipuler am na benn atome de phrase ci ministre bi li mu wax lu ñu weddi wuñ ko waaye yow rek toog rek na manipulation waaye wax ñu manipulation bi lan la avec des éléments factuels amul li ministre bi wax yëpp amul luñ ci mën a weddi waaw comme que amoo loo ci mënti weddi nag da ngay dem bu dee reconnaître nga lépp nga jéem a dem nag laaj audience direction générale des impôts et domaines du président Diomaye ngay laaj audience de DGID ngay laaj yi audience buñ la joxee nga ñaan moratoire bu mënta nekk nga fay point final et puis le ministre yi sa di disposé nee na moom pare na pour gunge leen man gisuma fi problème lu waral xataraayu bi xataraayu mooy pression tàmm ndekkee pare réeree pare de la voilà looloo jeex nag la woon ni loolu lañ ñu comprendre gul ñoom xamuñu ne yooyu jeex na ay teg pression ministre teg pression président teg chantage après mu jàll loolu amatul la il faut que maanaam ñenn ñi boo leen di dégg da ngay jàpp ne ñii xëy na dafa mel ni système bi daanu ëlëm na leen bett na leen ba gëmaguñ ko quoi nee leen système boobu jeex na wax leen ko